yéen murid yi déglu leen màggal gi laa leen di xibaar sëtam ba woona leen turam wa moo di Seexul Xadiim yéen murid yi déglu leen màggal gi laa leen di xibaar sëtam ba woona leen turam wa moo di Seexul Xadiim Seexul Xadiim surtout Seexu Abdoulaye Laat ibnu Sëriñ Sidi Mbàkke sëtub Lamin jërë ngeen jëf mbokk yi bu ngeen déggee bàkk bu am solo boobu ñu bàkk ko jàmbaari Cheikh Abdou Lahad Mbacke ji waaye nag sëtam bu tedd bi di Serigne Cheikhul Khadim Mbacke jëlee na ndigal ci Serigne Touba Cheikh Sidil Makhtar Mbacke jaar ci rakkam ju baax ji Serigne Sidi Mbacke mi ni xoolee Cheikh Abdou Lahad Mbacke yàlla na fi yàgg Mbacke te wér ak mboolem ay rakkam mbokki jullit di mbokki taalibe yi jàmbaari sëñ Bamba ji mooy wooteeti màggalug maamam gi mooy kan Cheikh Abdou Lahad Mbacke borom daaray Kaamin bu ngeen jàkkaarloog Serigne Cheikhul Khadim Mbacke toog président bi nga xam ne si ni moo jiite mbooleem Xidmatul Xadim Serigne Moustapha toog nii waaye nag ñu xam ni bisub Cheikh Abdou Lahad Mbacke li tey njëkkee mooy alxuraanu karim ndax mooy borom daaray Kaamin Serigne Moustapha Sylla dana ci ñëw moom it ci kàddu yi nga xam ne si ni mooy wàllu alxuraanu karim ji waaye ku ne xam na ni ku tudd góor ci lislaam da nga tudd jigéen soxna Faati Baabu mooy wax ci turu mbooleem soxna yi waxaale ci turu soxna Maguette mi nga xam ne moo daa yëkkati kàddu ak mbooleem fédération yi nga xam ne si ni ñu ngi leen doon woo ñoom ñëpp dana ci ñëw waaye ku ne xam na ni organisation day am ci màggal rawatina màggalu Cheikh Abdou Lahad Mbacke fii ci kër sëñ Cheikhul Khadim Mbacke Serigne Abdoul Karim Gueye moom it dana yëkkati kàddu wax ci organisation bi kañ leen di jëli bagage yi ak kañ leen koy delloo ak taxawaayu màggal gi ndax nag bu jubee rek ñun ñëpp dañuy tëj suñu kër ñëw fekk si Serigne Cheikhul Khadim Mbacke moom Serigne Sidi moom Cheikh Abdou Lahad Mbacke ci màggal gi nga xam ne si ni moom lay woote kon bu ko defee dañuy jël kàddu gu njëkk gi jox ko Serigne Moustapha Sylla mu woote ci wàllu alquranul karim ndax Cheikh Abdou Lahad Mbacke nag moo dëkkoo alquranul karim mooy borom daari Kaamin buñ ca jógee dinañ jël kàddu gi jox ko Serigne Alhaaji jox ko Serigne Abdoul Karim Gueye mu wax ci wàllu organisation màggal gi woowaale fédération yi nga xam ne si ni ñoo bokk ci Xidmatul Xadim Serigne Abdoul Karim dana leen woo buñ ca jógee jël kàddu gi jox ko le président fédération Xidmatul Xadim Moustapha Cissé moom it mu wax ci programme màggal gi ak siyaare bi di siyaare ji jàmbaari l'islam ja Serigne Sidi Mbacke moom Cheikh Abdou Lahad Mbacke borom daari Kaamin buñ ci jógee dañ jël kàddu gi jox ko kan soxna Faati Baabu mu woote ci soxna yi woo jigéen ñi woo ñi nga xam ne si ni rawatina soxna yi bokk ci nag fédération Xidmatul Xadim ñun ñëpp dana leen woo buñ ci jógee ñu jël kàddu gi jëbbal ko nag ki woote ñu wuy si ko muy Serigne Cheikhul Khadim Mbacke moom Serigne Sidi moom Cheikh Abdou Lahad Mbacke la li ñoo def Cheikh Abdou Lahad Mbacke jàmbaar ji a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh yéen mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax a baax bu leen gisee jataay bi ñu toog xam ne bis bu màgg bu tedd boo xam ne dana ko daan def at mu jot muy màggalu Cheikh Abdou Lahad Mbacke ñu toll ci di ko waajal ñi nga xam ne ñoom lañ seqaloon wàllu njàngum alxuraan ak xasida yi ak salaatu xala nabi yi ba ci basmala yi ak lépp lu baax lu ci nit daan def rek moom lañ leen fas yéene soññi liggéey boobu it am na daara yoo xam ne at mu jot ñoom lañ ko daan seqal ku ci mel ne daara Serigne Mor Maguette Ndiaye ak waa daara Serigne Mamor Kane ak waa daara Serigne Khadim Gueye ak waa daara Serigne Abdou Salam Dieng ak waa daara Serigne Younous Seck ak waa daara Serigne Daouda Mbaye Kees ak Abdou Lahad Camara ca Cap-Vert ak Serigne Cheikh Fall ca Italie ak Serigne Mbacke Fall ca Ndar ñooñ nag bu leen tuddee tudd nañ mboolem koo xam si daan nañ seq yow liggéey bi ñoom ñoo yóbbaale képp koo xam si daan nga jàpp ci liggéey bi liggéey boobu it at mu jot lépp lu ñu ci daan def dañoo fas yéene ren ji maam lu ñu ci daan def benn ñu def ko ñaar lu ñu daan def ñett ñu def ko ñeent rawatina rek njàngum alxuraan mi ndax Cheikh Abdou Lahad lépp lu ko waay di fay ci dëkkub Sëñ Tuubaa bi maam da nga cey jiital alxuraan teg ca xasida ndax ginnaaw ji alxuraan ji xasida yi lu ci bare bare bu ndee ba mu toll fii ñi di ko jàng ginnaaw yàlla moom Cheikh Abdou Lahad moo tax kon ñi ngi koy soññi ñëpp képp kun ko daal bokkal suñu mbokki soxna yi
ñoom ñu ngi leen soññ ku ci mën a jàng alxuraan mën a jàng xasida salaatu ala nabi basmala sikrullah muy laa ilaha illallah ba jërëjëf sëñ Tuubaa lim bu ci waay def ñu ngi koy sàkk nga fexe ba lim boobu ñu jot ñu ci ndax at mu jot dañ koy dajale bind ko ci ay kayit jébbal ko sëriñ bi bu màggal gi jàlle mu yóbbu ko ci kii fi nekkal Cheikh Abdou Lahad Mbacké mu daa jébbal ko liggéey boobu kon ñu ngi soññ góor di soññ jigéen di soññ mag ñi di soññ ndaw ñi ca xam ne liggéey bi commencé nañ ko ci biir koor gi kon képp kuy dégg suñu kàddu rek ñu ngi la koy soññ bu baax a baax liggéey boobu lim bu ci waay def ñu ngi sàkku numéro bi boo ci wootee incha allahu taala danañ ci jot muy 77 379 47 41 numéro boobu képp ku ci woote rek lim boo def rek dana ci jot danañ ko bind saytu ko ba jébal ko sëriñ bi wasalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum mbokk yi ñu seetaan ñu ngi leen di fàttali li nga xam ne moom mooy wàllu organisation ci màggal Cheikh Khadim gi nga xam ne moom la jëm si màggal si Abdou Lahad Mbacké gi muy ñu wàllu bagage yi ñu war koo jëlee buñ ne ginnaaw suba la màggal du ci soññ sama mbokk yëpp di soññ waa koñ bépp ñu def ko nañ ko daa defee jëli bagage yi bu soobee yàlla delloowaat ko bu ginnaaw màggal gi fas yéenee nag wàllu organiser bi kenn ku ne organiser sa bopp ba bisub siyaare bi itam ñu xam niñ ciy doxale ba ci wàllu kër sëñ ba ñu fexe niñ si organiser ndax kat kuy fekk kilifa war ngaa organiser sa bopp ñu organiser suñu bopp ñu ñëpp ñun waa xidma bi rawatina waa fédération xidma bi ku déggu kàddu gi nga jàppe ko noonu xam ni kat bisu siyaare bi mi ngi waaj a ñëw waaye itam buñ ci àggee ñu organiser suñu bopp organiser li nga xam ne mooy jëm ci wàllu kër sëñ ba waaye itam ñu mbirum bagage itam ñu fas yéene ko xool bis ba xam ne bu ne ginnaaw suba la màggal gi ñu fas yéene koo jëli bu soobee yàlla ci kàttanu yàlla ñu ngi si woo ñëpp waaye itam li nga xam ne mooy organiser bi la ca waañ wa ba ci biir kër gi am na waajal li nga xam ne waajal ñu ngi koy waajalaat li nga xam ne mooy organiser fii ci kër sëñ bi li nga xam ne moo jëm ci wàllu màggal geeg ak lu ci aju yëpp ci wàllu yargaak yëpp ñu xool ko ni ñu koy doxalee ak li nga xam ne moom moo ci bisu siyaare ba ñu ngi wax itam si turu li nga xam ne mooy xidma baas bi bàyyiwuñ kenn asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen baaxoo nuyoo saa bu weer wi taroo di weeru Cheikh Abdou Lahad Mbacké ñu di ci fàttaliku jàmbaari lislaam jooju fii ci kër Serigne Cheikhul Khadim Darou Khoudoss jàkkee Njóge Kebe ñu ngi ciy woo képp koo xam ne yaa ngi wax ashadu an la ilaha illallah di ci woo mboolem talibe yi mboolem julit yi bàyyiwuñ kenn bàyyiwuñ fenn bàyyiwuñ ñenn di wax rek ne am na siyaar bu am solo it boo xam ne danañ ko def di ko siyaare ji Serigne Sidi Mbacké way juram sëriñam muy ànd ak mboolem waa koñ bi ak taalibe yi ak xarit yi ak soppe yi ñoom ñëpp mi ngi woo ñëpp bàyyiwut kenn di wax rek ne 3h30 la ñuy na fekk ñëpp ci biir kër gi ñu àndandoo ak yar ak teggin ak dal dem siyaare ji Serigne Sidi Mbacké dimanche lay doon le 16 buñ ne ginnaaw suba la màggal gi nañ ko baaxoo defee mi ngi ciy soññ ñëpp bàyyiwut kenn buñ ca jógee nag daal di ñëw ci programme màggal gi am na ñaari fan yoo xam ne exposition la ñuy def bu am solo fii ci biir kër gi di ci wone dunduk Cheikh Abdou Lahad Mbacké ak ay jaar-jaaram daal di leeral it ci thème yi nga xam ne mooy am ci biir exposition bi jaar Cheikhul Khadim ba mu jógee Mbacké bari ba Ndar yoon wi jaar-jaar yi lépp dinañ ko leeral ci biir exposition bi buñ ci jógee nag daal di dugg ci biir programme mu màggal gi nag ci biir baas bi Serigne Gana Messere conférence bu mag boobu mooy def waxtaan ba Serigne Salihu Nger di fanaane guddi gi ak Serigne Cheikh Mbaye Diouf ak yeneen i jàngkat yoo xam ne ku ci ne Serigne Khadim Kebe ak ñoom Serigne Khadim Gueye ñoom ñëpp dinañ fi ñëw kenn ku ci ne la nga wëlëranteeg sëñ bi nga ñëw feeñal sa yéene ci bis boobu. asalaamaaleykum rahmatullah maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen soññi màggalu Cheikh Abdou Lahad gi ginnaaw def fii ci kër Cheikhul Khadim Mbacké di wax ci turu fédération jigéen ñi te soxna Fat Niang daan wax toog fii di wax ci bis bi maa fi teewal di fa waxal di woo jigéen ñëpp di woo jigéen jàkka Njóge gépp ci liggéey bi comme ni ñu ko ànd fi ci kër gi bu ne jàppan bis màgg ci daa ñëw ci kër gi di bale kër gi di set satal kër gi ba dara dawul manqué maa ngi leen ci woo ñëwaat ci liggéey boobu nekk ci di woo magi koñ bi ak jigéen ñi ak gone yi kenn desut ci siyaar bi nga xam ne Seexul Xadim na ko siyaar ji waa juróom di sëñ Sidi Mbacké ñu àndoo ñun ñëpp dem siyaar ji ko di woo daayira Maam Jaara bi nekk fii ci koñ bi di woo daayira Nasr Minallah jigéen ñi nekk ci daayira bi yëpp ñu ngi leen di woo mboolem ko wax ne yaa ngi ci koñ bi ci di góor di jigéen ñu ngi lay woo ci liggéey bi comme ni nga ko daan defee ñu ñëwee noonu liggéey ko ni dara bañ a manqué teel a ñëw defar kër gi
teel a ñëw ci siyaare bi ànd ak sëñ Seexul Xadim dem siyaare sëñ Siidi bu ca suba saa ñëw ci waañ wi ne ci liggéey ba lépp egg teel a ñëw nag te ñëw te xool ni solo ak col gi daal na jot te baax ni ko sëñ ko Seexul Xadim bëggee muuru bu baax nekk ci togg tamit defar ko ba lépp egg wasalaam. jërë ngeen jëf mbokk yi dégg ngeen kon kàddu yaa ngi noonu bis baa ngi noonu le 18 juillet lay doon fii ci kër Serigne Cheikhoul Khadim Mbacke moom Serigne Sidi màggalu Cheikh Abdoul Ahad Mbacke borom daaray Kaamil nee naa nag koo xam si ku bañ a gis jëfam bul diggu Touba ndax foo jaar moom daaray Kaamil Cheikh Abdoul Ahad yokkub jumaa ji Cheikh Abdoul Ahad kër mag moom gi Cheikh Abdoul Ahad université bi Cheikh Abdoul Ahad di ci fàttaliku nag Serigne Touba ki jaar-jaaram ku ne xam na ne nag at bu jot mu jël ci njabootu Serigne Touba gi nag di leen ci defal rendre hommage ren jii nag mu koy defal kan Cheikh Mamadou Lamine Bara moom Serigne Touba bàyyi Cheikh Sidil Mokhtar Mbacke borom kër Ngànna kon nag bis baa ngoog sëñ Bamba du xiin du naax saay ku bëgg a gis bàq ba ñëwal kër sëñ Cheikhoul Khadim Mbacke waaye nag yaa màggat géy sama yaayu bopp ji daayira boobu nga xam ne seeni nag mooy daayira soppey sëriñ Cheikhoul Khadim Mbacke yéen ñëpp ñu ngi leen ci woo ak waa koñ bi bàyyi wunu kenn bàyyi wunu ñenn ku fi ñëw sëriñ Bamba fat la te ku sëriñ Bamba fat nag doo fa naan biti ko ñun ñëpp ñu bokk déglu sëriñ Cheikhoul Khadim Mbacke asalu man laysa lahu kufaan ahad salaatuhu anni xalal habdil ahad ñoo ngi leen woo ci bisu jàmbaari lislaam Cheikh Abdoul Ahad Mbacke mi nga xamee ne bi Serigne Touba nekkee ci géej gi te suñu borom dig ko Cheikh Abdoul Ahad Serigne bi sàkku ngir mu bokk ci njabootam ba ko suñu borom nangulee rek ca la waxoon bayit woowee muy asalu man laysa lahu kufaan ahad salaatuhu anni xalal habdil ahad jàmbaari lislaam joojee nga xamee ne keroog ba koy Serigne Touba di séntu ci njaarim ci Buqatul Mubarak di ñaar fukki fan ak ñett ci weeru kor yi sëriñ bi bég lool nga xamee ne ci guddi googee dafa yendoo ay bernde ak i jàng ñuy jàng xasida ngir di tettu gan googee di war a ñëw àdduna muy Cheikh Abdoulahi Lahad te bi mu gënee àdduna biñ ko waxee ne ko soxna Mariama Jaxate am na gan rek daal di bég mu rëy lool ba kaaraam la jël ne nañ ko leewoo woolu suñ Mamadou Lamine Diop Dagana ba mu ñëw mu jàng loo ko fu si njàng ko ñetti yoon tifli ko ci bisum tudd mu wax ci wax yooyee mu ci wax na it ne jëmm ji dama koo yaakaar jëmm joojee nag nga xamee ne mooy yaakaari Serigne Touba te kenn ku ne xam ne yaakaari Serigne Touba tësu ko benn yoon moom lañ leen di woo ci màggalam kon nag ñu ngi ciy woo mbooleem ñi ñu bokkal Serigne Touba ñëpp ñi ñu bokkal Serigne Darou Hassane ñi ñu ci bokkal Serigne Madiba Sylla askanu Mbakol bàyyiwuñ kenn rawatina taalibe Serigne Touba yi fu ci waay nekk ñi ngi lay woo di la woo ci bisub ziar bi nga xamee ne tamit moom la ñu amal suñu yaakaar tey ak di Serigne Sidi Mbacke ibnu Cheikh Abdoul Ahad buñ nee ginnaaw suba la màggal gi dee doon topp ak dimanche ñu ngi ciy woo képp koo xam ne ku bëgg a jariñu la rek ñu ngi la ciy woo te boo dee yegsi na nga yor melow siyaar tànd ko dal akub yar ba liñ ci sàkk ñu mën ko ci am wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Cheikh Abdoul Ahad Mbacke alquran bu doon jëmu ne leen ko moom la fi soori waawal na yàlla buur fay ko yaakaari Cheikh Bamba tasul yaa waame Cheikh Abdoul Ahad jum nga ta toroxal saytaane